Assalamualaikum guys, ngeen def yéen ci jàmm den dal ci seen YouTube bi di KFM mobile. Dama ko mujjee modifié tuddee ko KFM mobile. C'est comme ci wàllu mobile la mooy lay dox moo tax ma mujjee ko tuddee noonu tur bi. waaw pour leen wax rek su fekkee abonné go da ngay bës foofu ci fi ñu bind s'abonner cloche boobu moom ngay cliquer rek boo cliquer nga bokk ci membre kii bi membre chaîne bi. bu defee vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek dañ koy jot automatiquement ci sa téléphone. mais tey nag dañ doon wan pour boo bëggee partager wifi ak téléphone. waaw comme tey ji nga ko ci benn wifi am koo ci bëgg a partager voilà mën naa ne léegi da ngay ñëw fii ñu bind connexion fii léegi boo ñëwee fii ñu bind connexion léegi nga activer sa Bluetooth. voilà boo ko activer nga ñëw fii nii nga dugg ci biir léegi après fekkee kooku li gisugoo nga recherche par défaut nag fekkee kooku mosoo am ko kiiwam mosoo am Bluetooth am day ñëw fii suuf mais fekkoon comme tey ji Tecno Spark 2 bi laa bëgg a partager léegi xam nga mu ngi nii léegi dama koy cliquer su ma ko cliquer instant bi xam nga doxul moo tax dama koy cliquer léegi su ma ko cliquer damay ñëw fii nii mooy comme booy dugg paramétrage rek lien boobu ñu lay won moo nekkaan nii comme boobu rek léegi moom ngay dugg. voilà léegi boo ci duggee nii dana la def accès internet moom ngay activer accès internet léegi moom ngay activer fii boo activer boo gisee nanguwul nag téléphone boobu tàkkul moo tax téléphone Tecno Spark 2 bi. mais bu tàkkee fekkee téléphone bi ngi tàkk boo bësee fii doo bësee nii moom dina am benn message benn affaire bu mu jot benn lien bu mu jot moom tamit day bës ok léegi bu bësee ok léegi affaire xam nga suuf lay ñëw mais day ñëw ci kaw bësee ok. voilà léegi bu bësee ok ba affaire bi nangu léegi bu ko defee nga bësaat ko boo ko bësaatee mu nangu normal mu ñëw normal waaw loolu rek lañu amoon.